ni muy leeree maanaam du wax ñenn. te man li ma jaaxal mooy ñi nga xam ni corrigé nañ Muhammad ibn Abdul Wahab ci njombe yi nga xam ne jot na koo def wax nañ ne Muhammad ibn Abdul Wahab rey na noddukat boo xam ne dafa nodd ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko loolu biddaa la nekk jëf ji ku koy def moo koy njaaloog yaayam ñooyam dal di koy rey mooy sëriñu Ahmad Lo mais est-ce que loolu amagul na ci tasawuf waaw ndax loolu amagul na ci tasawuf bu ñu demee ci kitaabu tawxid am na foo xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab sëriñu Ahmad Lo dëggal na ni yonent yàlla aadama alayhi salaam bokkaale na yàlla am na doom tudde ko Abdul Xaaris mooy Abdu Iblis loolu ci seen programme yi ñuy jàng ci seen école yi la bokk moom dëggal na ca loolu ne yonent yàlla aadam wax na ni astaghfirullah Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ni yonent yàlla aadam am na doom tudde ko Abdul Xaaris ndax dafa jur doom mu faatu mu juraat doom mu faatu Iblis ñëw ne ko boo ma ko tuddewul day faatuwaat mu tudde ko doom ci te loolu mu ngi ci programme yi ñuy jàng ci kitaabu tawhid ci seen sëriñ loolu laa fi waxoon alpha ba weddi woon ko kooku moom waaw ca waaye ci débat ba daa mujj julli ji timis dellu si waatul daa julli nee naa ñaara ñu séq mooy wahabit ak tarixa waaw li mooy diine ji wahabit du ma leen tudd ñax ñoom diine yahud lañ yor amu ci lu may laqal diine yahud lañ yor seen fikre yëpp seen xalaat yëpp seen pensée yëpp pensée yahud lañ addis bu ñu la nettali mu ngi ca yahud ya ñooñu du ma leen wax dëgg la mais ñun est-ce que du lu ñuy liñ nekkee moo raw loolu ñun waa tariqa wallahi ñun est-ce que du luñ nekkee moo raw li wahabi di nekkee actuellement subhanallah ban daje ngay dem ñu wax la yàlla ak yonent bi bëreetul woote yi ñu woote yëpp ban woote nga ciy dem rek ñu toogal la tente 2 heures de temps di la wax yàlla yonent bi di la jàngal diine bëreetul ñaar la ñuy def benn temps bu tuuti ñuy tagg ko seeni maam yow seen maam lañ lay jàngal seen baay seen maam la ko yàlla may daraja ja kooye ja beneen temps bi ci des nguur gi ñëw ñu def cérémonie officielle taggante joxantey malet ku ne dem loolu mooy lislaam déedéet lii rek moo fi am kay buñ ci yemoon sax doy na waaw ñun liñ ñemee génne ñun tariixa yi Firawna sax ñemewu ko woon a génne kay Firawna da daan wax ne man yàlla laa ji jubluwu ci moo bind waaw waaye mooy yàlla Égypte maanaam lu ko neex lay am mais fii ci tariixa yi la nit di toog ne man maa yàlla diw sama maam mooy yàlla la ilaha illallah te jublu ci yàlla mi bind am na fi de am na fi fii ci tariixa yi la nit di toog ne man maay Muhammad sama maam mooy Muhammad am na fi am na fi kañ fii ci tariixa yi la nit di toog ne sama maam sama baay de boo ko gisee rek gis nga jëmm yàlla ja am na fi kañ fii ci tariixa yi la ñuy toog ne man du ma julli du ma woor waaye man la yàlla àndal fii ci tariixa yi la ñuy toog di saaga alquran dëgg la kon lu benn fi ma Firawna ak Namrud sax ñemewuloon a génn ci seen gémmiñ kay di ko askanale seen bopp ñun nit te tariixa yi ñu ngi koy génn ci suñ bopp suñ gémmiñ di ko askanale suñuy maam ak suñuy baay ngir duufal tariixa yi subhanallah ngir taalibe yi indi addiya rek ñu gëm leen ñuy woote wilaaya daray wilaaya amu fi ñii ay jabar lañu woon ñii ay mystique lañu woon daray wilaaya amu fi wilaaya du kéemaan bu ñuy wane wilaaya da ngay jaamu yàlla ba yàlla nangul wilaaya leer la kunu rabbaaniyiin la wax wilaaya da nga koy jaamu ba mu saf ci yow taq ci sa xol yàlla saf ci sa jëmm yàlla saf ci say wax yàlla saf ci sa comportement ngay jaamu yàlla ba yàlla ruus la boo ñaanee mu nangu boo wooyee mu wuyu boo tinoo mu tin waaye kooku du mbaxana mu ñuy sol du garaat du wilaaya du martaba bu ñuy wane moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane ne kéemaan miracle kéemaan yi ñuy wax kéemaan nee na xaydu la mbërëg la li rijaali mooy mbërëgu góor ni jigéen di defee indisposé gis deret jooju na mu saltee nee na wane kéemaan ci lislaam noonu la saltee allahu akbar
ñun nag ñu dëkk ci woote kéemaan woote wilaaya woote maqaama sama maamay yonent sama maamay yàlla sama maama bind yàlla yàlla ruus na sama maam yàlla sama maama niroog yàlla li ñuy wax Firxaw nag Namrud sax ñemewu koon wax ñun tarixa yi ñun ni ci tarixa yi ñu dem nag ba léegi jigéen mooy nekk kilifa diine amul fen amul ci lislaam jigéen dana nekk ab jàngalekat mais jàngalekat bokkul ak kilifa diine déedéet bokkul chaimu ruux yi mursidu mooy kii jubbanti ndi ruu yi jëmale ci yàlla yàlla joxu ko woon jigéen am na sax ñu naan rabiatul adawiya di ci Aïcha indi nañ fi Aïcha indi nañ fi rabiatul adawiya ar rabia al adawiya xanaa ñoom xamuñ jànguñu histoire am fan la jaar ba doon li mu doon moom dundam fan la ko lan la ko jaar Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne képp ku am xel xam nga ne man benn sëriñ laa am muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baana wér na kéng li kulli man lahu maaxuulu ñeel képp ku amum xel anna wasilati naka sama sëriñ naka ca dëgg-dëgg daal sama sëriñ man huwa rasul mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku amum xel xam nga ne benn sëriñ laa am muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon kuy sikk sàkka ci loolu fii nadariyati cheikh yow moom amoom xel képp kuy sikk sàkka ci loolu jàpp ne Sëriñ Tuubaa amoon na beneen sëriñ yow ci gis-gisu sëriñ bi yow moom amoom xel moom sëriñ bi dellu waxal boppam ne ginnaaw ba jant bi fenkee ci man ba mu leer nañ wax dëgg yàlla nag amatuma maanaam benn soxla ci ay biddiw sahida li tuluu samsin an nadar ila nuzum hakada waaw maanaam Sëriñ Tuubaa maa dalika kullan tara ba'd al ashxaas al muntasibina ila turuq yatafawwahuuna wa yatasaamuuna bi anna cheikh kaana min atbaaci fulaan ibni fulaan wa cheikh bi nafsihi qaala hadihi al abyaat hada dama gis benn waay mu naan Sëriñ Tuubaa muy sukkandiku ci radiya yooyu radiya anni sibtuhu Tijaani sibtuhu Jilaani sibtuhu kii Abul Hasan xulafa al arbaa ne Sëriñ Tuubaa taalibe diw la woon mu ne ko ay waay maanaam Sëriñ Tuubaa ñëw fekk fi yoonu gaa yu baax yooyu kenn ku ne mu defal la lu tax nga kontaan ci moom sant ko gërëm ko est-ce que may naa sukkandiku ci loolu ne sëriñ déedéet tin bi abadan maa ngi gis ni sew naa sekk muy def ay leeral yu am solo ci bayit yooyu li taxoon sëriñ bi woy ko benn naar boo xam ne dafa jébbalu woon waa këram di ko xas naan ko yow sa xam-xam bu bari bii ngay dem di jébbalu ci nit ku ñuul bi mu ñëwee sëriñ bi bindal ko bayit yooyu jox ko hakaza Sëriñ Tuubaa comme ni mu waxee ca midaadi yu aqlaami xasida googu nga xam ne dama ci faral di dellu bare bare ci kii wali baana xayra saayi baada ishtibaahihi wali baana xayru saayi baada ishtibaahihi maanaam yoonu wu leer bér na ci sama kaw ginnaaw mu nekkee lu lant maanaam ak tàmbuleem doon na jaar ci kër yu bare bare wax dëgg yàlla dafa sàkku comme ni mu ko waxee fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya ngir lan ngir sàkku lu ñu tudde ak maarifa waaye nag mujj gi suñu borom moo ko leeralal yoon wi war a ko nekk la nga nekkoon lépp ay yaani waaw ñal la waaw ku dem booy dem ba ci ànd bi li leen gis maanaam ay ñal yoo xam ne ñal yu xaw a kii la waaye nag ñal yi boo ko toppee mën laa yóbbu ci yoonu mag waaye du yoonu mag nag suñ borom nag jël suñ bi teg ko ci yoonu mag wa won ko ne ko yoon ya nga daan jaar yépp nag ay ñal la woon wali baana xayra saayi baada shibaahi kooku mooy Sëriñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal abonné leen